asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ci ndigal la Serigne Abdou Khader Ndiaye xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefug Serigne Mame Mbaye Fallou Ndiaye généralu ahlu tarbiya bépp waa ahlu tarbiya bu kër Serigne Darou Assane Ndiaye ci njiital Serigne Modou Diop Taïf ñuy am mbégte kontaante di leen fàttali seen màggalu Serigne bi di màggalug Serigne Darou Assane Ndiaye samedi le 20 janvier 2024 fële ca Touba Darou Ndiaye mbokk yi ahlu tarbiya bu kër Serigne Darou Assane Ndiaye amal ab ziar ci jour boobu jouru màggalug Serigne Darou Assane Ndiaye waaye nag ñu ànd si ak ahlu tarbiya bépp ci njiital Serigne Mame Mbaye Fallou Ndiaye mbokk yi Modou Diop nee na mu ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn waaye nag di ci woo bépp foofu donga moo xam yaa ngi ci daara ji moo xam wàcc nga Serigne Modou Diop nee na moo ngi ci woon ñëpp mbokk yi kon bis ba bu 16h jotee ci waxtu takkusaan mbokk yi kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Serigne Darou Assane Ndiaye